dégloo des na dégg lu mat a dégg loo xam ne yobbal lay doon ci ñun. nii ni ko wootee Daaru Fay noonu lañ ko woote woon section bu dudul jox al oustaz Papa Ngagne Gueye mu waxtaane ko. suñ première édition ñu ngi ko defoon waaye Njóobeel Ngayeen ci ab taw la woon. kere waxtu wi ñoo ngi waxtaan asamaan saa ngi wàcc am ndox mu bari. am na ñoo xam ne kere ci biir ndox mi lan xuus ñëw ngir fekk ci jotaayu xam-xam booba ñun ñoo defoon waxtaan wi. mboolem kuy doomi tubaatul te dëkk tubaatul di boroom xam-xam jàppal ne lii am nga ci cër. xëj na benn section laajagut wala boog ak seegul ci man waaye bu ñu fi jógee section bu laaj insha allahu taala des na ko jox gannaaw bu ñu weesoo diggante koor ak kori diggante koor ak korite ak tabaski wala ginnaaw tabaski ca jàng ya ñaareelu fan bi topp ci jàngi tubaatul yi ca lu ñu amaat conférence xamagul nag ban section lay doon. ñoo ngi jaajëfal section yëpp. mel na ni fukki section ak juróom ak ñeent yëpp teew nañ gis nañ ñëpp yàlla na yàlla fay leen. kon duñ guddal balaa moo guddi ndax imaam Ngom a ngi nii toog te moom la ñuy déglu. ñu ngi sant waa Refane TV ñi nga xam ne tey ñoom lañ àndal ci bés bi. bu jàllee ñoom des na ko montage ba mu rafet yónnee ñu ko ñu dugal ko ci groupe bi kenn ku ne mën koo seetaanaat sa biir néeg wala si kër. ngeen bàyyilal xel des na ko defar ba mu jekk incha allah dugal ko ci biir YouTube bi ñëpp mën koo ànd seetaanaat ko yaatalaat ko ndax jamono moo toll foofu. soxna Ndey Thiaw ñu ngi lay sant yàgg sa borom kër di jël sa cant ak cant gu waa daaru ñëpp di ko teg ci loxoom yal na yàlla guddal fanam te wéral ko. jëf ju rëy ji nga xam ne jëf nga ko buñ càggee mbooleem ku ne ci baas bi rek xolam dana sedd. kon imaam ñu bàyyi laa kàddu gi imaam ñëwal nu ci kan moo war a yar doom bu juddoo. ay jigéen ngeen ay waajur yu góor ak waajur yu jigéen ñoo fi toog ndax ku fi nekk am nga doom wala nga ñaan ko yàlla am. kon buñ ko teewloo rek imaam dinañ leeral lu am solo ci kan moo war a yar. Sëñ Xaadim Ndaw jërëjëf yàlla yàlla fay la yow itam njàng mi neex na am na solo yàlla nañ ko ànd at yu bari ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nin ko baaxoo defee bu nee ba jeexintal jotaay bi ci la ñuy doog a sargal al oustaz Mass Faye ci taxawaayam ci diini ci lislaam ci bokk gi fii ci Daaru Fay ak ci tubaatul muy taxawaay bu rafet fu ñu dem nag ñuy xool ka nga xam ne rek mu ngi sonnal lislaam ñuy sargal ko. waaye oustaz na nga xam ne jotaayu xam-xam suñ la mënoon a indi 1 million ak caabi oto des na ko indi tey ndax lislaam ñi ngay taxawal. yal na yàlla kattanal la yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla watu la. waa Touba ci kanam ñoo ànd ak ñoom liggéey bi incha allah ñoom it des na jàllale seen message ndax ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. kon imaam bismillah. shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu li yabin ala alkitabi almustabin maa jamii niami ahmadu rabbi alazim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala alkarim qaada alwara lilmunimi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara bu baax ñoo ngi leen di balu àq di leen baal di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñoo jéggal. ñoo ngi dogal ngànt ci ñépp ci gone gi nga xam ni moo teew seen kanam di yëkkati ay kàddu te xam-xam mayu ko ko xëy na waaye ndigal rek moo ko ko defloo rawatinaa ci kanami kilifaam. ñoo ngi fab suñuy nuyoo ak suñuy ziyaara teg ko ci loxol suñuy wayjur ñu ngi ci barab bi toog sëñ Njaga Ngom ak soxna maam say Géy ñu joxal ñu ko sama nijaay maam Njaga moom it mu joxal ñu ko ki nga xam ne mooy imaamu dëkk bi di al oustaz mii nga xam ne moom sama royuwaay la ci wax. niki noonu itam moom it mu nuyul ñu waa dëkk bi yépp di nuyu bu baax waa jotaayu xam-xam bu ñu tuddee sëñ Babacar Puy
mu yóbbaale mboolem góor yàlla yi jox sunu wayjur soxna Dibor mu yóbbaale mboolem soxna yi. kon nag ni ko mbokk mi waxee léegi di sëñ Babacar ñu war a waxtaan tey ci thème bu mat a waxtaane ñoo ngi war a waxtaan ci alxadaana. ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu fireeku dënn ba lépp lu ñu fi wax muy dëgg te bu doonee dëgg itam yal nañu ko jëfee buñ ko jëfee yal nañ ko sellal bu sellee yal na ko yàlla nangu bu ko yàlla nangoo yal na ko ful te bu ko fulee itam sunu borom yal nañu ko làqal fu yàq yeggul. yàlla am na ko mën na ko yal na ko yàlla def bi jaahi saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ziyaar bu baax sëñ Xaadim Ndaw mi nga xam ne moo doon yëkkati léegi di ñaan yàlla barkeb xasida yi dolleeku ci kawam ak mboolem ñi mi àndaloon liggéey bi. mbokk yi ginnaaw ubbee boobu ci nuyoo ñoo ngi wax ne suñu waxtaan tey dafa jëm ci yar, maanaam xadaana mooy toppatoo. mooy yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi mu bindee doomu aadama jaarale ko ci ay étapes yu wuute ndax yàlla moo wax ne wa laqad xalaqna al insana min nutfatin min fi qararin makin wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin summa jacalnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna alaqata mudgatan fa xalaqna almudgata izaaman fa kasawna alizaama laxma summa ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. yàlla subhanahu wa taala dafa bindu doomu aadama jaaralee ko ci ay maratib, maanaam ay étapes yu wuute wuute. yàlla nee na maa bindu doomu aadama ci sulaalatun min tiin, maa bindu doomu aadama ci ban mu dellu ci suñu maam aadama yàlla nga ko bindee ci ban. yàlla nee na ginnaaw si gi itam mboolem ñi ma bindaat ci ginnaawam ñu bokk ci njabootuk aadama ak awa maa leen bindee ci nutfa boo xam ne maa ngi ko denc ci xaraaratu makiin, maanaam maa leen bind ci toq maniyu boo xam ne maa ngi ko denc ci ruxu mu jigéen. nee na ginnaaw bi ma ko bindee noonu muy transformé wu ba mu doon lumbu deret muy alaqa. ginnaaw bi mu doonee alaqa muy transformé wu ba doon mudura muy dogu yàpp. ginnaaw bi mu doonee dogu yàpp muy transformé wu ba doon izam yax. sunu borom nag yax woowu mu soog cee lamb yàpp doomu aadama. yàlla nee na summa ansha'naahu xalqan axar muy transformé wu ba cëri doomu aadama yi mat fekk dugal na ca ruux ba doomu aadama juddu. doomu aadama nag bu juddoo du mënal boppam dara. yàlla subhanahu wa taala bu paree ci étape boobu nga xam ne kenn du ko ca fekk, bu doomu aadama bi juddoo du mënal boppam dara. yàlla nag nee na doomu aadama bi ginnaaw mënalul boppam dara, ki nga xam ne moo ko war a toppatoo ci lépp loo xam ne aajoo na ko, ki ko war a toppatoo mooy ginnaaw bu xiifee day jooy rek waaye mënta fàggul boppam lu mu lekk. ginnaaw bu bëggee faj aajo day jooy, war naa sangu, war nañ koo toppatoo, war nañoo toppatoo éducation am, kan moo ca war a taxaw. kon loolu moom la ñu war a waxtaanee. li tax waxtaan wi am solo nag mooy lislaam dañ koy bàyyee xel ci ay jamono, mooy bu neexee rek lañu koy bàyyee xel. bu neexee lañ koy bàyyee xel mooy bu ñuy takk soxna dañuy dem ca jàkka ya takkee ko fa ak yu mel noonu. waaye ñaari bu naqaree tribunal la ñu jëm, ndax boo demee tribunal la fa ëpp ci ay thèmes yu ñuy waxtaanee mooy mbirum fase ñu war koo lijjanti, wala mbirum miraas ñu war koo lijjanti, wala ginnaaw bi fase amee ana kan moo war a yor doom ji. fekk na lislaam mboolem loo xam ne luy dox ci diggante doomu aadama ak doomu aadama la lislaam lijjanti na lépp. waaye malheureusement ñun daa am jamono yu ñuy soxlaa lislaam
am yeneen jamono yoo xam ne duñ fa soxlaa l'islam te pourtant l'islam jamono yooyu la gën a bàyyee xel ndax l'islam bëggul ay muskilaat bëggul ay jafe-jafe suñu diggante moo tax mboolem muamala bu xew l'islam utal na ko yoon woo xam ne fa la ñu war a jaar bokk na ca lii nga xam ne ci la ñu nekk moom la ñu nekk di waxtaanee yàlla nag subhanahu wa taala ne ginnaaw bi ma bindee doomu aadama bi jaarale ko ci étape yooyu mu juddu wàllu xadaanaam maanaam wàllu toppatoom wàllu tarbiyaam wàllu toppatoo ko yaayam laa ci jiital te loolu moo aju ci xel ndax ku jur doom li ñu tuddee xanaan ak safaqa yaa koy gën a bëgg yaay gën a am ñeewante ci moom ndax sa deret la kon nag yàlla nee na yow yaa ko war a toppatoo yaa ko war a yar yaa ko war a defal mboolem lu mu aajowoo te mënalu ko boppam yaa ci war a taxaw kon ki ñu jiital ci mu war a yor yarub xale bi moom mooy yaay waaw bu fa yaay nekkul nag wala yaaya nga fa waaye am na leneen loo xam ne moo ko teree def loolu niki yaay dem ci beneen borom kër xëy na amoon na borom kër fii yàlla dogal nekkatul mu dem feneen amoon fa doom dañuy ragal nag xale bi nga xamee ne amee na ko ci sëy bi mu dem gàllankoor borom këram ñaareel ba borom këram gee nga xam ne fa la jëm l'islam ne bu fekkee loolu xew na kon bu boobaa xale bi kan moo koy yar kan moo koy toppatoo l'islam ne kon maamam bi jur yaayam moom lañ koy jox mu toppatoo ko kooku mooy ummul ummi ndeyu ndey maamam bi nga xam ne maamam bu jigéen bi nga xam ne moo jur yaayam moom la ñuy jox xale bi mu toppatoo ko ginnaaw ndey am na gàllankoor ndey nekkatu fa wala mu nga fa waaye am na gàllankoor ba mënta toppatoo xale bi bu fekkee ndey weesu na ndey nekku fa ñu ne kon nañu xool tànta mooy mbokk yaay mooy magu yaay wala rakku yaay la ñuy xool ki nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay ñoom la ñuy xool bu fekkee dañoo bari nañu lool ñu xool sart ya daje ci ñëpp ñu xool itam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga loo ko yoree te kenn ku ci nekk itam l'islam la mu soxla ci kiy yar daje na ci yow ñu ne ana kan moo mag ci tànta yi nga xam ne ñoo bokk ak ndeyu xale bi ndey ak baay ñu ne kan moo ci mag ñu ne kii moo ci mag ñu ne kon nañ ko jox bu fekkee loolu amu ca ñu daal di koy loterie comme ni ngeen di def ci seen natt yi moo tax l'islam bàyyiwul dara l'islam lépp la lijjanti lépp loo xamee ne jafe-jafe la mu am boo ñëwee ci l'islam leeral na ko leeral goo xam ne boo ñëwee da nga am solution kon bu ndey nekkul maam mu jigéen nekku fa dañ naan kon tante moo war a yar waaw bu fekkee tante nekku fa nag kan moo war a yar kon nag wàllu meen ma jeex na kon dañuy ñëw ci wàllu geño gi kon dañu naan bàjjan mooy yar am ñu jiital baay waaye nañu jiital bàjjan rek ñu ne kon bàjjan ay yar bàjjan nag day bari léeg-léeg bàjjan bokk ak baay ndey ak baay kon nag kooku la ñuy jiital mooy shaqiqa mooy ki nga xam ne mook baay ji ñoo bokk ndey ak baay bu ñu baree ñu xool nañu xooloon ca tànta ya xool étape yi kan moo ko mën a yar ci ñoom ñu jox ko bàjjan boobu bu fa bàjjan boobu nekkul ñu xool ki mu bokkal ndey bu fa nekkul ñu xool ki mu bokkal baay bu bàjjan weesoo kan moo war a yar ñu ne baay al abbu foofu nag moom baay moo war a defar xale bi nan la koy defaree te baay day xëy di liggéey baay amul jotu toppatoo xale amul jotu togg nekk ci kër gi togg ndax liggéeyam mayu ko ana kon nan la koy defee daañ ko leeral ci kanam kon baay mooy 5e position ci yar su baay jàllee summa bintul uxti mooy doom bu jigéenu mbokk mu jigéen mooy xale bu ndaw bi nga xam ne war nañ koo toppatoo séeram mooy magam bu jigéen doomam moo ko war a yar kon xale bi ki ko war a yar tey maanaam xale bi yaay la ci moom ndax xale bi juddu gisul ndey gisul maam mu jigéen mi nga xam ne moo jur ndey ngir war koo yar gisul tànta gisul bàjjan gisul baay kan moo ko yar ñu ne xale bu jigéen bi ana magam bu jigéen ñu ne mu ngi nii ñu ne ko sa doom bu jigéen mooy toppatoo xale boobu summa bintul uxti summa wasiyul ab bi soog a ñëw bintul uxti bu jàllee wasiyul ab bi soog a ñëw mbaa bintul axi soog a ñëw mooy mbokk mu góor mooy xale bu jigéen xale bu ndaw bii nga xam ne moom la ñu war a yar moom la ñu war a toppatoo ana frère am magam bu góor ñu ne mu ngi nii ñu ne ko sa doom bu jigéen moo koy yar sa doom bu jigéen mooy yar xale bii kon day mel ni tey kii yar xale bi
yaay la ci moom. su position boobu jàllee ñu daal di xool nag ñu daal di xool mbokk summal axu ñu daal di xool mbokk xale bi ana kan ana frère am ñu ne frère am mu ngi nii ñu ne kon yow yaay lijjanti xale bi yaa koy toppatoo. frère nag góor lay doon waa ana góor nan lay lijjantee xale bu ndaw boo xam ne dangaa war a xëy di ko sang di ko defar te fekk yow dangaa war a liggéey daan ci ñëw. bu frère jàllee muy mbokk mu góor toujours dañuy xool saqiiq summal ummi summal abbi dañuy xool frère bi nga xam ne mook frère bi nga xam ne toujours dañuy xool ki mu bokkal ndey ak baay bu fa nekkul ñu xool ki mu bokkal ndey bu fa nekkul ñu xool ki mu bokkal baay. su frère jàllee summal jadd lil abbi ñu xool maam mu góor mi nga xam ne moo jur baay maam mi góor mu jur baay ginnaaw xale bi moom gisul ndey gisul maam mu jigéen mi jur ndey gisul tànta gisul bàjjan gisul baay gisul doomu sœur bu ko war a yar gisul wasiyul abbi mooy ki baay tànn ne ko yaral ma xale bi gisul itam ax mooy frère mooy mbokk kan moo ko war a yar ñu ne maam mu góor mi nga xam ne moo jur baay moo ko war a yar. kon tey foofu itam góor a yar xale bi étape yu am solo la ndax l'islam dafa bàyyiwul dara. su fekkee jaddu yeesu na summa ibnu axil maxduun doom bu góoru mbokk mu góor mooy yar tey kon bu fekkee maam nekku fa doom bu góoru mbokk mu góor mooy kan mooy xanaa kon ki war a yar xale bi maam la ci moom. ndax loolu itam mën naa nekk da nga gis koo xam ne yaa koy mag fuuf bu ko defee mu doon sa kilifa benn mu doon sa nijaay wala mu doon sa maam wala mu doon sa nangam. kon ibnu axil maxduun mooy xale bi mbokkam mu góor doomam bu góor moo ko yar bu fekkee maam nekku fa. xale bi mbokkam mu góor doomam bu góor moo ko yar bu fekkee maam mu góor mi nga xam ne moo jur baay nekku fa. su fa nekkul nag summa amul maxduun ñu xool bay tax mooy ki nga xam ne moo bokk ak ndey ak baay mooy bay tax mooy baay ju ndaw mbaa baay ju mag. sa papa ki bokk ak moom ndey ak baay mbaa ki bokk ak moom ndey kese mbaa ku bokk ak moom baay kese loolu mooy al ammu. su am mu jàllee su ma yëpp nul ammi doomu bay tax ñu jox ko maanaam mu yar. gis nga étape yooyu yëpp xanaa du ñàkk ci ki nga xamee ni moom la ñu war a yar ñu gis benn ci étape yooyu kenn ci koo xam ne maanaam moo ko war a yar ci étape yooyu nga xam ne moom la ñu lim. moo tax kon islaam bàyyiwul dara. mbokk yi ginnaaw bi ñu leeralee kon ana ñan ñoo war a yar. ginnaaw bi ñu leeralee loolu ki yar nag ki nga xam ne mooy toppatoo xale ginnaaw xale nit la doomu aadama joo xam ne dafa war a doon ku nite koo xam ne dafay am ak insaaniyatu am muru'a am mbañu rus dañuy bëgg ki nga xam ne mooy alxaadina mbaa alxaadin ki yar ku góor mbaa ku jigéen mu am ay sart yu daje ci moom. sart yooyu nag mënta ñàkk ndax itam xale bi itam dañoo bëgg bu màggee mu bokk ci al ayaan ñi nga xamee ne maanaam ay kilifa lañu te loolu itam mënoo koo am te fekk sa éducation maanaam baaxul. mënoo am lool te fekk sa éducation baaxul moo tax it dañuy bëgg ci toujours xale bi étape yooyu yépp nga xam ne lim nañ ko kenn ku ci nekk ci ñoom fokk itam sart yi ñuy waaj a lim mu daje ci yow. mooy lan kafaa wa tis'atun shurutuha liman xasab mooy kafaa waaw maanaam mooy koo xam ne am na lu mu yaree xale bi. kon yow mi war a yar moo xam tànta nga moo xam bàjjan nga moo xam koo mën a doon ci ñi ñi lim il faut nga am kafaa maanaam mooy nga am loo mën a yaree xale bi. waaye bu fekkee suñu borom daf laa nattu ba yow amoo loo mën a yaree xale bi ci koom kon bu boobaa duñ naan wàcc na la am nga ngànt nañu xoolaat keneen. ginnaaw loolu amaana maanaam xale ba fa muy nekk dafa am sécurité dafa war a am sécurité mooy xale bi l'islam toujours day bëgg maanaam day bëgg toujours. l'islam day protéger fu mu toll moo tax xale bi ñu war a yar mënalul boppam dara il faut que itam maanaam mu am ku ko mën a protéger moo tax amaana mënta ñàkk aqlun xel xam nga ne ko amul xel deesu ko toppatooloo nit. salimun min ka juzaamin rusduhu xirzun ulim niki noonu itam mu doon ku wér koo xam ne yorul jàngaro juy wàlle waaye ku amee jàngaro juy wàlle itam wax dëgg si yàlla boo ko joxee xale da nga koy lor da ngay lor gone ga. rusduhu mooy koo xam ne lu am solo ngi nii nag maanaam rushd boo ko déggee
dañ koy firee sax jub ci baatu wolof waaye xam nga gestion dafa am solo maanaam mooy doxal mooy gis nga buñ la joxee alal ngir nga war a am koo lijjanti mbaa loo lijjanti alal jooju il faut que itam nga di ci def farata lépp loo xam ne ak yàq la muy tabzir nga moytu ko maanaam kon koo xam ne dañoo nemmeeku ne moom kat bu téye alal da koy yàq rek da koy def foo xamee ne sax jarul mu ko fay def dañ naan kon kii xëy na baayam bi nga xam ne new fi alal ji maanaam li muy doon ci baayam bu dee ab jirim la mbaa du jirim waaye baay ja la muy jox ko war a yar bu fekkee kooku mënta toppatoo xale mënta économiser kon bu boobaa dañ naan kon kii sart yi dajewul ci moom il faut nga doon koo xamee ne lañ lay jox da nga koy dugal ci farata dugal ko fa mu war a dem loolu itam lu mat a bàyyee xel la ndax rawatinaa ci jamono jii ñu toll metti na metti waaye goo xamee ne kenn ku ci nekk la nga yor def ko fa mu war a dem rek foo xamee ne mënu faa dem ñu daal di koy bàyyi. jamono yi weesu ñu ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu takk yeeg xeet yu demee noonu xëy na danañ ci def thème boo xam ne Sëñ Babacar ginnaaw jamia bi nga xam ne ci la ñu nekk soxna yee ci ëpp daañ ci def thème boo xam ne daañu waxtaanee wàllu takk yi wàllu waral yi ci takk yi waaw loolu des na ci def waxtaan ndax metti na metti waaye goo xamee ne ñoo ko teg suñu bopp te fekk itam day dugg ci mbirum yàq rek day dugg ci mbirum yàq ginnaaw boo takkee jabar la ngay dépassé ci jabar ji day weesu ay millions di jëm kaw ci koo xamee ne at mi yëpp la ngay liggéey buñ ko dajale woon matul 300 000 kon loolu dafay daal di doy waar kon loolu day laajaat ñu delluwaat ci suñu bopp waxtaanaat ak suñu bopp xam ne kat lépp lu ñuy lor dañ ko war a bàyyi. xuluwun unsa min ka ziwaajin ajnabi mooy xale bi ki ko war a yar bu fekkee dafa doon koo xam ne day sëy feneen dañ naan kon kooku mën naa lor borom kër gee kon boobu ki ñu koy jox na fekk mu doon koo xam ne célibataire la mbaa muy sëy ak koo xamee ne mbokkum xale bi la xale bi mu war a yar bu dee mbokkam la baax na ndax kooku dana ko mën a gérer waaw. li ma waxoon ne góor nu muy yaree te fekk góor moom day jóg di lijjanti ay soxlaam kon góor nan la mën a toppatooy xale boroom Cheikh Ibrahima As-Sahaa'i nee na wa jaabi unsa man lahu xadnu sabi maanaam mooy góor bu fekkee dañ ko ne yow kat yaa sës ngir war a lijjanti xale bi kon day ut ndaw soo xam ne moo koy lijjantil xale boobu. Cheikh Ibrahima As-Sahaa'i dafa ne kon góor gi nga xam ne moo war a yar ginnaaw góor moom naka la mën a toppatooy xale mu ne wa jaabi unsa man lahu xadnu sabi maanaam gone gi nga xamee ne war nga koo yar yow góor nga sës fa kon bu boobaa da ngay xool kenn koo xam ne la nga xam ne mooy infaax gi di dépasse bi da nga koy toggoo nga xool koo xam ne moo lay lijjantil loolu ci soxna yi. kon nag mbokk yi ginnaaw bi ñu leeralee ñi war a yar leeral sart yi ba noppi li ëpp solo maanaam ci waxtaan yi mooy lii nga xam ne ci la ñuy waaj a dugg mooy ne fal ya'lam kullu man tawalla bi tarbiyati alwalad fa huwa mas'ulun anha képp koo xamee ne mas'uliya boobu mu ngi sa ndodd maanaam responsabilité boobu mu ngi sa ndodd jàppal ne bu ëllëg yowmal xiyaamee daañu la ko laaj bu ëllëg yowmal xiyaamee daañu la laaj loolu yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at maanaam yowmal xiyaam day bés boo xam ne misaalee nañ ko nu ne sunu borom subhanahu wa taala misaalee na ko nu ne nee na yowmal xiyaam mettiwaay ba mel na ni jigéen bu fa demoon yor gone gu ndaw di ko nàmpal ci misaal rek nee na dana mujjee sànni xale ba ngir tiitu bés boobee moom la yàlla naan yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha bés boobu mooy bés bi nga xam ne ci ni ko suñu borom misaalee bu fekkoon ne jigéen sa mbiri bopp rek nga yittewoo moo tax jigéen jafa ñëwoon am doom ci misaal doom ja da koy mujjee sànni ndax kenn ku ci nekk sa mbiri bopp daf lay doy waaw. kon nag bés boobu la ñuy laaj mas'uliya bii maanaam responsabilité bii mooy yow mi nga xam ne yow la ñu joxoon xale ana gone gi nan nga ko yaree woon ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ar-rajulu ra'in an ahli baytihi ar-rajulu ra'in an ahlihi kon nag fa huwa mas'ulun an ra'iyatihi waaye wamra'atun ra'iya an bayti zawjiha
walakin hiya mas'ulatun an ra'iyatiha waaw maanaam kenn ku ci nekk responsabilité bi nga yor dañ la ko laaj maanaam jigéen ji nga xam ne yaa taxawoon ñu dénk la gone goo war a yar bu ëllëg yowmal qiyaame bés boobee suñu borom di misaalee nu ne nee na duñ lay taxawal laaj la gone gi noo ko yaree woon léegi nag li ci gën a doy waar mooy kullu mawludin yuladu ala fitra maanaam ku judd ku ne da ngaa judd weex tàll ndax fa abawaahu yuhawwidaanuhu aw yunassiraanu aw yumajjisaanu maanaam benn ka lay yar moo lay def jullit mbaa mu def la leneen lu dul jullit kon nag bu fekkee dañ laa jox lu weex tàll ne la lu weex tàll lii ñu la jox dañ la koy laaj ëllëg yowmal qiyaam kon yow war ngaa def tout bala ngay delloo waat mu doon lu weex tàll ndax xale bi ñu lay jox doo amul bàkkaar dafa weex tàll waaw yuladu ala fitra mooy koo xamee ne amul benn taas ñu ne la feuille blanc bi bu ëllëg yowmal qiyaamee moom lañ lay laaj kon na nga def tuuba bu ëllëg yowmal qiyaamee boo koy delloo itam nga góorgóorlu ba def ci sa kéemtalaay kàttan nga góorgóorlu ba def ci sa kéemtalaay kàttan kon nag mbokk yi responsabilité boobee nañ ko bàyyee xel niñ koy bàyyee xel mooy lan mooy nan la ñu yaree ab jullit nan lañ koy yaree ndax li ëpp ci li ñu gis ci bi yar ndax noonu la ñu yaree jullit duñ naan déedéet bu fekkee ñëwaat nañu ci yarub jullit mooy lan fal walad yu'addab bil ibada wa yu'lamu biha maanaam képp koo yar ku mu mën di doon da nga koy yar yarub jullit yarub lislaam mooy lan lislaam dafa ne xale bi da nga koo war a yar jàngal ko bi mu nekkee xale nga koy yar di ko jàngal di miinal ay cëram jaamu yàlla nee na xale bi da nga ko war di toppatoo di ko soññ ci muy julli ci muy jaamu yàlla lépp luy jaamu yàlla da nga ko cee war di soññ di ko ci encourager foo toll waaye itam en même temps nga koy xamal loolu mooy lan nga koy xamal ay ahkaam xale bi normalement bu mesuré war naa fekk ay cëram làggi ci jaamu yàlla war naa fekk mu am ahkaamu diin lépp mu xam ko loolu mooy yarub lislaam mooy xale bi bu amee 7 ans da nga koy soññ muy julli ji bu amee 10 ans bu julliwul na nga ko dóor jamono jooju nga koy xamal ahkaamu diin maanaam nga koy jàngal lan mooy àttey diine jamono jooju nga ko koy jàngal xale bi ñu ne bu demee ba majeur war naa fekk maanaam sonnatoo ci jàngal ko lu jëm ci wàllu diine doo fa nekk itam di sonnati ci demal defi nangam lu jëm ci wàllu jaamu yàlla ndax fekk na bala moo kàllafe yow lijjanti woon nga loolu mooy yarub lislaam waaw as-suluk nga bàyyee ko xel maanaam mooy comportement xale bi lu mat a bàyyee xel la itam gone itam jamono jooju ci nga koy jàngalee xusnu suluk maanaam mooy comportement am di rafet ndax gone dafa doon koo xam ne li may faral di wax ci conférence yi mooy xale biy nàmp nga jàpp ne xamul dara ba lu la neex nga def ci kanamam bu boobaa yaa ngi koy lor ndax arab day wax ne ahsin amalaka amama tifluk la'allahu yuraqibuk nee na looy def ci kanamu xale na nga ko rafetal ndax xëy na moom mu ngi lay fuglu maanaam mu ngi enregistré li ngay def lépp mu ngi koy enregistré mu ngi ci xel mi loolu moo tax yenn saa yi da ngay gis xale bu ndaw muy jëf joo xam ne da nga naan jëf ji nangam la fekk na da nga naan waaw nu mu xamee nangam lii waaye daf ko enregistré woon ci ku koy def ci kanamam moo tax yow mi yar xale toujours war ngaa doon ku yaru ba pare waaw mënta ñàkk war ngaa doon koo xamee ne maanaam yaru nga ba noppi soog di mën a yare mooy am nga éducation bi nga xam ne moom la ñu soxla ci xale bi am nga ko ba noppi maanaam soog koo def waaw ndax laa yu'ti faaqidu shay'in laa yu'tihi boo ñàkkee dara loo ko mën a joxe buñ la dee laaj loo xam ne amoo ko doo ko mën a joxe waaw ndax arab day wax ne benn woykatu arab day wax ne bu fekkee ne baay ji day tëggkat ñëw ci kanamu ay doomam di tëgg nee na kon kay lii mbir gone ya mooy ñu jóg di pàkkar ñi loolu rek mooy seen mbir moo tax itam yow mi nga xam ne yaa yar xale bi éducation bi ñuy soxla ci moom bu fekkee nekkul ci yow loolu du mën a sotti ndax ki nga xam ne mooy royukaayu soxna yëpp di soxna jaariyatullaahi moom éducation boobu la ñu def ci moom ndax soxna jaara ba muy am 13 ans kon jamono jooju xanaa la kàllafe ndax jigéen 12 ans 13 ans lay kàllafe boobu fekk na mu wattu alquran jàng li muy jàng ci xam-xam ci jamono jooju la dem kër borom këram te itam wax nañ ne soxna jaara asliyatun watanan sharifatun nasaban
karimatun xasaban tafdiluha baana mutiatun rabbaha soxna jaariyatullahi mutiatun rabbaha maanaam dafa daan topp boromam wa sayxu sayyiduha maanaam ab sëriñam moo doon ab sangam ardathu afaaluha lillahi idmaana loolu moo ci ëpp solo waaw ardathu afaaluha maanaam ay jëfam da daan fexe ba borom këram di ko gërëm da daan gërëm loo borom këram ay jëfam waaye nag lillaahi ngir yàlla foofu nag lu am solo la léeg-léeg nga gis jigéen góor di ko napp naan ko maa yor sa àjjana lu ma la wax da nga koy def léeg-léeg jigéen woo ma ne ma sama borom kër dafa maa léttuloo mees ndax dama koy def ma ne ko boo ko defee ma ne ko xam nga ne mees yàlla daf la koo tere mu ne ma waaw ma ne ko léegi nag loolu amul tontu da ngay xool yàlla ak sa borom kër rek da ngay xool loolu moom du ma la ci tontu moom léegi da ngay xool yàlla ak sa borom kër yow xam naa ne de yàlla moo la bind te loolu yow xam nga ko xamal nga ko sa bopp sa borom kër gee itam yàllaa ko bind moo tax li ngeen di jàng ci al-Axdar yi mooy allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu loolu alquranul karim la dañ koo dugal ci al-Axdar yi waaw yàlla dafa ne allahu yàlla ahaqu moo gën a yey an yurduhu ci ñu gërëm loo ko wa rasuluhu akub yonentam maanaam mboolem koy sàkku ngërmandeem yàlla ak yonent bi seen ngërmande moo ëpp solo waaye lépp looy def loo xam ne lislaam nanguwu ko ku la ko mën di digal bañal sa yaay la sa baay la sa borom kër la ku mën di doon ndax boo bañut bu ëllëg yowmal xiyaamee da nga jàkkaarloog suñu borom te di nga xam ne ki la ko digaloon mbindeefum kese la loolu ñu bàyyee ko xel bu baax a baax bu la kenn digal lu araam ku mën di doon waaw bu la kenn digal lu araam ku mën di doon lu la waaye digal bu fekkee lislaam nanguwu ko sa borom kër laa ku mën di doon bañal ndax sa bàmmeel yow kese yaa fay nekk waaw sa bàmmeel yow kese yaa fay nekk te say jëf ñoo la fay fekk kon nag bu la kenn dugal waaw li ngay def lépp xool ci yàlla waaw li ngay def lépp xool ci yàlla kon nag allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu nañu xool nga waaw mu ngi doon soxna jaaritullah mi nga xam ne mooy royukaay bi ci loolu la nekkoon moom nekkul woon ci lenn mooy dafa fandaañu mooy daa bàyyi woon gi àdduna ca gannaaw a gannaaw maanaam nee nañu soxna jaaritullahi ci moom la Serigne Touba xamee tahajjud mooy jóg di julli guddi ndax ba mu doonee li ndaw la daan lal ab der ci kanamam Serigne Touba di yeew di ko gis nee na sama yaay moo ma jàngal tahajjud mooy jóg di julli guddi te malheureusement léegi wax dëgg si yàlla sunu soxna yi léegi mën nañoo togg lool mën nañoo lépp waaye jaamu yàlla gi nañ ko ci boole nañ ciy boole jaamu yàlla gi nañu xool ana lan mooy maanaam melokaanu jullit ñuy melewoo noonu jigéen ak góor waaw nañuy muur suñuy soxna yi nañuy muur seeni bopp nañuy muur seeni cër jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari ténqam loolu dong moo war a feeñ ci moom te yàllaa ko digle alquranul karim la góor gu la ne xeesalul mbaa meesal bu ëllëg yowmal xiyaamee di nga dajeeg suñu borom te loola mu la santoon dana la gàllankoor waaw kon nag mbokk yi loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xale bi da nga koy jàngal éducation bu baax da nga koy jàngal itam dimbali ko ci wàllu àddunaam ndax xale bi doo ko jàngal diine kese xale bi ni nga koy jàngalee ni nga koy dimbalee ci àddunaam mooy da nga koy orienté toujours bu toogee ci mbooloo da nga koy orienté xale kenn du ko yar ci biir mbooloo am na ñoo xam ne boo ñëwee xale bi di làmb say poos di tëb di dal sa kaw ñu koy wokk déedéet foofu du yarukaay ba balaa gën a ñëw nga koy yar gone dañ koy dimbali lu ko mooy boo fa nekkatul rek gone ga dana sonn léeg-léeg nga gis ay mag yoo xam ne dañuy jëf joo xam ne da nga naan lii naka la ko nit mën a defee te fekk ñoom duñ ko def benn problème waaye nag ñoom loolu du seen muskila du seen problème waaye dañu leen a xamalul lan mooy jëfin ju rafet moo tax gone da nga koy tàmmal di ko yar loolu moom alhamdulilahi yàlla dimbali nañ ci gone bu toogee ci ndab bu dëgmalee way juram war ma bi mu ko war a jox bu demee ci kër baay diw li mu ko war a wax kan la war a wax baay ak kan la war a sàllawlu kan la war a sàllawlu orma googu itam nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax lu ko mooy xale bi bu la gisut rek day dund ay erreur yoo xam ne yaa ko ci dugal moo tax ni ngay lijjantee wàllu diineem noonu ngay lijjantee wàllu éducation am xusnul muamala maanaam rafetuk jëflante na nga fexe ba xale bi jàngal ko rafetuk jëflante ndax àdduna li fi nekk li suñu borom di laajte mooy ibaada jaamu yàlla ak muamala fexe ba rafetal axlaaq yi maanaam jikko yi muamala mooy jëflante diggante nit ak nit foofu itam dañ fay yar nit maanaam nit ki ni mu war a waxee waaw toujours gone bu defee faute ci wax da nga koy xamal ne du nii bu jaree itam tàppal nga tàppal ko bu defee faute ci jëf da nga koy xamal ni maanaam du nii lu ko mooy yooyu noonu nga xam ne moom lay def day dem ba làgg ci ay cëram du ko mën a bàyyi
waaw da koy jural ay gàllankoor yoo xam ne bu ëllëgee fu mu dem loolu lay def te bu boobaa itam danañu xool ne kii kat yaruwut dañ ko xeeb fu mu toll te loolu fekk na dañ ko cee dimbaliwul moo tax. sëñ Touba xam nga ne jàngal nañu ay teggin ci Nahju Xadaa'il Xaaj ci wàllu jëflante tariqatul adabi rahmatu shagir kal abbi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin alal arsi stawa. sëñ Touba dafa wax ne nit ñi ñett lañu ki nga mag ak ki la mag ak ki nga maaseel kenn ku ci nekk am na noo war a jëfeek moom ndax ki la mag da nga ko war a ormaal da nga ko war a ormaal orma gi mooy lan mooy orma gi daa war a feeñ ci booy wax ak moom orma gi daa war a feeñ ci boo toogee ci jotaay. xam nga lii ma def nii li tax lislaam may ma ko mooy oustaz Maas toog ci kaw ma toog ci kaw ak moom li tax lislaam may ma ko mooy lii may def waaye bu dul woon ak lii maanaam yar du ma may oustaz Maas toog nii man ma toog nii waaw mais li may def moo tax ba ñu nangul ma ko daruura la waaw moo tax lislaam ne sëñ Tuubaa ne maanaam ormal mag ki la mag faw da nga ko war a ormal foo toll waaw nee na ki nga xam ne moo la mag ki nga xam ne yaa ko mag yow da nga ko war a yërëm ni ko ay waajuram yërëmee ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp. benn saayir day wax ne man ñëpp a ma gën ñu ne ko lu tax mu ne man ki ma mag xam naa ne def na fi ay jaamu yàlla yoo xam ne man defuma ko kon kooku moo ma gën. nee na ki nga xam ne maa ko féete mag kooku def naa fi ay mooy yàlla yoo xam ne moom defu ko fi ndax maa ko féete mag kon kooku moo ma gën. ñu ne ko ki nga maaseel mu ne li ma xam ci sama bopp ci ay sefaan xamuma ko ci moom kon kooku moo ma gën kon man ñëpp a ma gën. loolu mooy tax ba toujours ngay rafetal sa jëflante sa digganteeg nit ñi kon loolu itam maanaam jëm cee tarbiya xale bi dafa am solo mooy di ko tarbiya di ko yar ci wàllu maanaam jëflante gi muy jëflanteeg maanaam nit ñi loolu itam maanaam lu am solo la. waaw niki noonu itam xale bi nga jéem koo miinal ay jikko yu rafet gis nga nit ba nit jeex boo dindee ci moom jikko ju rafet dindi nga ci moom li baax ci moom daanaka la ca des moom amul solo. dafa am ku ñuy tuddee dafa am luqmaanul hakim luqmaan wa laqad allamna luqmaanal hikma yàlla nee na luqmaan mi man maa ko xamal xam-xam bu matale. luqmaan benn jaam la woon maanaam ay jamono dafa amoon ay nit ñoo xam ne dañu leen di jaay ci marché bi ñu doon ay jaam nag ci lislaam mooy koo xam ne dañ koo jàpp ci xare mbaa nga dem jëndee ko ca marché ba loolu mooy jaam yi ngeen di dégg fii ci Sénégal yëpp duñu ay jaam. boo demee ci ay yenn dëkk xëy na amul fii waaye boo demee côté Saaluma côté yooyu dañ naan ñee ñuy suñuy taara ñee ñooy suñuy jaam ñee déedéet loolu du jaam yooyu dañ leen a notoon ay buuraloon notoon jàpp leen. jaam ci lislaam mooy koo xam ne dañ koo jàpp ci xare mu doonoon keneen ku dul doon ab jullit ñu jàpp ko ci xare kooku jaam la ak koo xam ne da ngaa dem ca marché ba jënd ko kooku jaam la. Luqmaan nag dafa doonoon jaam bi mu doonee jaam nekk ak sangam waaye doonoon maanaam jaamukatu yàlla boo xam ne jaamu yàllaam daal foo ko takk maanaam weesu na ko amoon xam-xam bu leer amoon fasaaxa itam. Luqmaanul Hakim sangam daf koo mës a wax ne reyal ma gàtt gi nga indil ma li gën a baax ci moom waaw indil ma li gën a baax ci gàtt gi. Luqmaanul Hakim rey gàtt gi daal di indil sangam xol ba mu ne waaw xol nga ma indil li mu ne waa baax na. beneen yoon mu joxaat ko gàtt ne ko gàtt gi reyal ma ko li gën a bon ci moom nga indil ma ko ci moom. Luqmaanul Hakim rey gàtt gi indil ko xol ba mu ne ko kaw téef man dama leen ne reyal ma gàtt nga indil ma xol jox ma li gën a neex ci baax ci moom nga indil ma xol newaat la reyal ma gàtt jox ma li gën a bon ci moom nga indil ma xol bi loolu nu mu mën a nekkee mu ne ko giñ naa ko ci yàlla ni gis nga lii lu mu baax ci lii bu baaxee ci doomu aadama ak lu dul doomu aadama léppam baax na waaye bu bonee ci moom léppam bon na. kon nag gone gi jëm koo miinal jikko yu baax lu am solo la ndax jikko yu baax mooy lan mooy mu mën a sàmmwante teggin ci digganteem ak boromam teggin gi nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak boromam mu sàmmwante ak moom. jikko yu baax mooy lan mooy teggin gi nga xamee ne moo war a dox ci digganteem ak boppam mu sàmmwante ak moom ndax nit warta lor boppam. jikko ju baax mooy lan moo lay may teggin gi dox sa digganteeg nit ñi nga mën a sàmmwante ak teggin yooyee loolu mooy jikko ju baax jikko ju baax. kon nag loolu doon ciy dimbali maanaam gone kon loolu mbokk yi ñu bàyyee ci xel bu baax a baax xam naa ne waxtaan wi guddul ndax dañu koy tënk rek ndax li gën ci mbir yi daal mooy li nga xamee ne gàtt na te am solo kon nag nañ ko gàttal noonu ñun suñuy kàddu bariwul solo buñ ci boolee nag nar koo guddal
day gën a yokkatloo nit ñi. Baabul Muridiina bu fekkee ne dañoo war a wax ci moom am naa fi benn laaj Cheikh Babacar Pouy ne ma Cheikh Ibrahima Fall man Cheikh Ra Fall booy waxtaan ci moom du ma romb li nga xam ne wala nga mujjee ko rek waaw maanaam daf ma ne naa wax ci Cheikh Ra Fall bu ma dee wax ci Cheikh Ra Fall mooy koo xam ne maanaam xañ na boppam lépp lu baax jox ko doomu aadama yi duñ daan toog ca daara ja maanaam di jàng ñii di jàng alxuraan ñii di def lépp du ñu am añ Cheikh Ra Fall dem lijjanti ab añ du ñu am lu ñu jàngee lumière bu ñu jàngee Cheikh Ra Fall dem taxan ut lumière bu ñu jàngee loolu mooy xidma mooy ngay sonn di génnee aw ñaq ngir ay nit tax sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa wax ne bu ëllëg yowmal xiyaamee ba ñëpp taxaw ca maxsar ba maanaam panguwaay bu ñu fa taxawee ñun ñëpp yàlla day wooteloo daal di ne waaw ana ñan ñoo doon liggéey di sonn te nit ñi tax ñu ne ñoo ngi nii ñu ne ay ca daw leen daal di dugg aljanna du ngeen sonn tey Cheikh Ra Fall nag maanaam loolu la gisoon maanaam moom dafa jëloon léppam muy xidmaam tey jii nii maanaam ak murit li mu kawee ku ñu jël ne la yaay baabul muridiina xam nga ne kooku kawe na lan moo ko mayoon maanaam li mu nekkee woon maanaam woyof moo la mën a may loolu moo la mën a may ngay sonn di ñaq nit ñi di jëriñu woyof moo la ko mën a may woyof safaanam lan la mooy diis fu mu mën a yóbbu doomu aadama mooy sawara pepp zarra mooy lu kenn mënta xam ngir tuuti waayam pepp gaz aw fepp lu mën di doon mooy zarra bu nekkee ci doomu aadama bi yàlla bala mu koo dugal aljana dana ko lakk ba noppi bu fekkee daa war a dugal aljana mu dugal aljana ci rëy pepp zarra ci rëy ak rëy bu nekkee ci doomu aadama lu mu tuuti sunu borom dana ko lakk ba rëy googee jeex ndax malaanam sunu borom la subhaanahu wa taala moom rek moo ko war a malaanoo moom rek moo ko war a malaanoo Cheikh Ra Fall nag li ko doon may maanaam mooy woyofal boppam te diisoon gan lépp lu di liggéey mu nekkoon ci yoonu murit sonn na ca jumaa ji nga xam ne bi muy taxaw booba daanaka kenn xamul fi mu toll ci dayo ak martaba summeeku na jumaay Tuubaa ji def ci aw ñaqam kon kooku buñ ko dee waxtaanee mënuñoo romb maanaam xidma sëñ Babacar kon xam naa dañuy yem foofu rek xam nga ne mu ngi bëgg a guddi te wax dëgg si yàlla ay kàddu war na fee jibaat kon ñu taxaw foofu rek xanaa kon waaw bismillah. waaw imaam ñu ngi lay jaajëfalaat mbokk mi dafay laaj ci li nga doon wax ci yar léegi mais dafa seetlu ne jigéen ñi léegi ñu bëri ci ñoom xale yi jigéen yi ni ñuy soloo seetlu na léegi fii ci Touba Toul xale yi jigéen ñi bëri dañuy sol pantalon ñii di ko wax baa am na ci jigéen ñoo xam ne sax nee na tubéy ji ñuy sol da ngay gis day xoteku ci pooj bi wala ci óom bi te du teewut noonu lañ koy jëlee di ko sol mu doon laaj loolu ndax sooy tubal ci jigéen dafa araamatul wala déet wala boog wayjur yi koy gis te duñ leen ko aaye ndax ñoom am nañ ci responsable. xam nga jigéen ginnaaw bi ko suñu borom bindee jox ko xayma bi mu ko jox xayma boobu moom moo ko mën a sàmmal boppam jigéen ko am valeur la jigéen ñaari sutur la am mooy maanaam malaanu càngaayam ak borom këram gis nga jigéen dafa war a xam valeur bi yàlla def ci moom man li ma gën a jaaxal te gën maa jaaxal tey ci jamono ji booy dox ci mbedd yi góor ñi ñooy gën a nëbb seen yaram yi jigéen ñi waaw jigéen yow sa yaram ni muy fragile mais booy dox ci mbedd mi tey boo duggee ci place yi jaay yére yépp ñiy jaay yére yi jigéen yi boo ko gisee da nga naan ndax lii xale bu am ñaari at xale bu jigéen moo koy sol te fekk loolu ñàkk respecté sa bopp la rek ndax xam nga ne bu fekkee ne dangaa sol lu yiw lu baax xam nga ne doo romb kenn mu lay yàpp kon nit boo bëggee valeur ci sa bopp nga bëgg ñu respecté la yaa koy jiital ci sa bopp ba pare dafa am loo xam ne boo ko waxee jigéen mu mer mooy da ngay jaayu kay da ngay jaay sa bopp ndax yow bëgg nga ñu gis say awra am na loo xam ne boo ko solee say awra feeñ da nga koy wane génn ci mbedd mi def tabarruj wala tabarrujal jaahiliyati bu leen tabarruj génn ci mbedd mi sol lu leen neex jigéen ni mu war a soloo ci comportement am mooy ay colam daa war a jot waaye dafa war a yaatu dafa war a fat dafa war a yaatu subhanallah léegi boo génnee ci mbedd mi nga dugg ci réseaux sociaux yi YouTube di am looy seet bala ngaa gis la ngay seet
gis jigéen ju sàgganu goo xam ne di nga fiiroog moom ci internet bi waaw te fekk loolu yàlla dafa ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna waaw wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha waaw yàlla nee na na ngeen jël seeni muuraay di ko muuroo bu leen génnee li nga xam ne daa war a nëbb ci yéen ngeen koy génnee ci mbedd mi ndax nit ki yaa war a respecté sa bopp bala ñu laa respecté kon nag yàlla li muy wax ci jigéen mooy jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay ténqam da ko war a muur am na ñoo xam ne dañuy ibaadu waaye bopp bi rek la ñuy muur jiin la ñuy sol mu tafu ci seen yaram boo solee jiin sax sol mbub moo xam ne wàcc na ci suuf sa yaram dara du ci feeñ dara du tàppi ci sa jëmm baax na waaye nag la nga sol ba ku ñëw gis sa yaram ni mu bindoo forme bi lépp di feeñ loolu baaxul ak ku ko mën a def kon nag loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni rek maa ngi soññ sama bopp di soññu mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci jamiya bi ñu gën a góorgóorlu ci jamiya bi ndax hëdëfam maanaam objectifu mbooloo mi di jotaayu xam-xam mooy jàngale man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne soobu nga yoon woo xam ne yoonu sàkku xam-xam la yàlla daf lay yombalal yoonu aljanna sëñ Tuubaa wax ne man talabal wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil waaye yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada sëñ Tuubaa xaadim rasul ne na képp koo xamee ne bëgg ngaa egg ca yàlla ma nekk sunu borom subhanahu wa taala na nga jokk ci sunna si yonentu yàlla muhammad di wommatoo xam-xam nag il faut ngay wommatoo xam-xam ndax taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni segam jaamu yàlla mooy mission bi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla mooy mission bi te yàlla nee na noo may jaamu te fekk xamoo ni nga may jaamu kon nag bala nga maa jaamu da ngay xam ni nga may jaamu ba noppi da ngay xam ni nga may jaamu ba noppi sëriñ bi ne mooy la ma taalifoon ca daaw jéeg sëriñ bi ne xam lu yàlla laa digal sama ñoñ xam nooy jëfee ay ndigal te moytu bokkaaleem te xam ne mboolem ndigal yi am na ay farataam am sunna am waajibaatam lépp a yey xàmmeem lépp a yey xàmmeem loo bëgg a dem xam fa ngay jëm war na mbaa da nga jëm foo jubluwul jànguloo tey jëf gënul laa gëm ndax nit ki boo bëggee dem fenn te xamoo ko bu boobaa da ngay gëlëm rek jàngoon ak bëgg a jëf noonu rek la mel kon nag nañu góorgóorlu ci xam-xam yonent yàlla Muhammad ba mu amee 40 ans la iqra soog a ñëw kon kooku am na 40 ans mu soog a dugg école bu fekkee dugg na école kon nag doon mag di jàng loolu ku la ci xas jàppal ne yaa ngi roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nañu tënk suñuy kàddu foofu rek xeeb nañu waxtaan wi lool di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla defal ñu tawfiq taysir tamkin najaaxa yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Imam Ngom jërëjëf ablaqta wa akmalta wa ahsanta wa awdaata yann yàlla fay la bi ñu xalaatee ne waxtaan wi yàlla na ko mën a defal bi ñu ko siiwalee ñëpp ci am yaakaar ak xel mu dal yàlla def nga ne maanaam def nga ko ne koy njot waa jotaayu xam-xam amun sa fay yann yàlla fay la ay daa am loo xam ne daa neex lool su Baye Ngom toogee nii suñu waajur wee soxna si Géey toog nii yow mii nga toog nga nekk seen doom di waxtaan ci xam-xam lu gàtt-gàtt ñeen fukki nekk toog di la seetaan loolu lu neex ci xol la xaw ma ñu seen xol bégul waaye xam ne ñoom ñaar bokkuñu ci te war na may yéen ñëpp seen xol sedd na wala am na ko xolam seddul ah ana ko xolam seddul wax leen ma ko ma jox ko ñaar téeméer sëñ Mass sëñ Mass nee na xolam seddagul lu tax waaw sëñ Mass nee na xolam seddul ndax dina doyalul tabaarkalla walay dëgg la ndox muy yokk am mar la waaw léegi caanaar lii nag dama bëgg nga jël ko su ko defee mu bokk ci yi ñuy bàyyi xel jotaay bii di jotaayu xam-xam dana wax ne mboolem ku ci bokk dangay bàyyi li yàlla xaraamal nekk ci li yàlla santaane bu dee jigéen dañ laa ay tëgg doo ko def bu dee fecc
dañ la koy aaye bu dee mees dañ la koy aaye bu dee xeesal dañ la koy aaye ku ci bokk rek yooyu ne ci góor ñi yooyu ne ci jigéen ñi loolu it lan tar ci góor yi amul takk ceen amul bënëb nopp def ci jaaro te nga nekk góor boo amee aw xew bu mënti doon bu dee xewu bànneex amul dëpp bool di dundal seytaane amul tëgg ndën amul musique nii ñu sol suñu déguisement yi noonu lay sol suñu déguisement woo sunu ab jànkatu xasaayit mu ñëw jàngal la xasaayit ñu dajale suñuy addiyee ñëw jox la ko fa tabaarakallaahu ba kere ñuy dem rajo yi nga xam ne ñooy animé ci bés bi sa borom kër du ko fay yow doo ko fay ñun waa jotaay xam-xam ñooy indaale suñu matériel loolu nag ñoo ngi koy lancé appel mboolem waa Daaru Fay comme niñ ko lancé woon ci appel ci waa Dudul noonu lañ ko lancé woon appel ci waa Njóobeen Ngay kon yéen waa Daaru soxna Ndey Thiaw mi leen di teewal naam dëgg la kenn mooy teew waaye mel na ni mbooloo mooy bàyyeekoo Daaru Fay di teew ndax pas-pasam ak fullaam ak faydaam loolu nag cant gi ñu ko ciy cant du nekk cantu gu wax waaye cantu jëf lay doon des na ci ak ci léegi ñu koy sant yàlla ak borom këram gii nga xam ne toog na di ko sant ci anam yu bari waaye rawatina nag bi mu demee sol mbubb moo xam ne dafa nuroo ak waa jotaayu xam-xam ab couleur muy lan vert su ma doon sonn ndey nag balaa maa ñëw dama wut mbaxana mu blanc ne ko am solol mbaxana mi mu nekk vert blanc loolu rek moo ci des waaw wax dëgg yàlla mbaxana mi daa blanc suñ maas ne ne mbaxana mi daa blanc vert blanc ji kon nag fàttali tur bi sëñ maam góor yàlla fay la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy condition jotaay xam-xam boo amee ngénte ñu ñëwal la boo amee dëj ñu ñëwal la yow mi bokk jotaay xam-xam boo deexee ñu ñëw jaale say bokk bu sa waajuru jigéen noppaloo ñu ñëw jaale si la bu sa waajuru góor noppaloo ñu ñëw jaale si la bu sa soxna noppaloo bu dee góor ñu ñëw jaale si la boo ci bokkee sa borom kër noppalu ñu ñëw jaale si la yooyu nag yàlla bu mu faral di am donte kon mënta ñàkk lii laa ne naa ko jàllale ndax ñi yor kàddu yi ñu ngi nii mooy suñ mori ak suñ maam Njaga te ñu war a dugg ci sargal gi waaye dama ne lii moom lu mu xat-xat naa ko ci jàllale beneen biñ ci tegoon itam mooy boo amee ngénteel goro nga bëgg waa jotaayu xam-xam ñëwal la te doo fa tëgg doo fa fecc doo fa def dara lu xaraam des na la ñëwal ku woote nag ngir ñu ñëwal la ñu déplacé wu ñëwal la nga def lu bokk tak loolee danoo waxoon ne keroog ci sunu assemblée générale bi dañ lay daan alamaan 5 junni te balaa ñoo dem di nga jox suñu 5 junni te suñuy ndawtal duñ la ko jox noonu la ñuy wàññeekuwaate ñoo ko waxoon waa wala déet ñoo ko waxoon waa wala déet kon nag loolu ñun ñëpp nañ ko bàyyee xel kuy ñëw événement war a sol déguisement te solo déguisement dañ lay daan alamaan 4 téeméer keroog kër Ibrahima am na ñun daanoon alamaan nan bàyyee loolu xel balaa ñoo dem ñu jox nu suñuy alamaan ndax waxoon na ne tey jii lan ñuy jox suñuy alamaan ku ñëw itam te indaale woo sa déguisement yéen jëwriñ section yi ngeen daan ko alamaan ci conférence su tey bi ñaari xibaar yi fi ñu rot nag muy màggalu ni su soobaan gi daaw ñoo ko bokkoon ànd ren jiit ñoo koy bokk ànd waaye daaw nag cérémonie bi ngeen teew woon ren nag suñ daawu dëppuy nee na dangeen a teew daaw ci cérémonie bi ba ñibbi gannaaw yàlla ci réseaux sociaux yi la xame ne ñëw ngeen daa bëgg nag lillaahi wa li rasuulihi yéen vert blanc yi ngeen ànd ak moom bëccëg gi ak guddi gi ba fajar mu ñaanal leen kon kuy dem ni tam di tàggoo màggalu baraxlu wi na nga tàggoo loolu dañuy wax ni jotaayu xam-xam ku bëgg a bokk na nga tàggu sa borom kër bu la joxee ndigal ñëwal bu la nee bul dem toogal loolu moom dañ ko yàgg di wax sama nijaay dina ci ñëw léegi ci kanam insha allahu taala màggalu baraxlu wi la sat lay doon insha allah bésu àllarba lay doon ñu teel a ñëw xool itam ban bés la ñuy ñëw ngir defar foofa beneen màggal gi mooy màggalu Cilla
sëñ Ibrahima Silla mu ngi nii toog ma leen koy présenté di doomu sëñ Baara Silla di suñ sëriñ di sëtub suñ ci la tafsir bokk na jotaay xam-xam yenn saa yi ngeen dégg ko mu vocal ñoom itam seen màggal gi le 12 la le 11 mars lay doon ci la nii itam ñu ko defee noonu la ko sàkkoo ngi ñu ñëw defe ko noonee des na waxtaan loolu ci bureau bi insha allahu taala balaañ ca àgg kon loo naan naa tënk naa ko jàll rek sëñ Mori ñu jox la kàddu gi ak sëñ Maam Njaga ngeen àggale liggéey bi ci ñu sargal sëñ Maas ak li ci topp mu mel ni jotaay bi kon li ci des du bari yàlla na yàlla sàmm ñu watu ñaar ñu defal suñu mbir defal seeni mbir def suñu poos dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ndekk yaa yow la jëkk a yar li ma gëm bu gëm ko te jàpp ko mooy képp kuy góor te bëgg ajana boo sañoon yowmul xiyaamatul akbar sa soxnaay jiitu ajana sa doom topp ca nga fekk leen fa kon yaay yi nañu dimbali doom yi ci yar leen teg leen ci siraatal mustaqima ndax aljannatu taxta aqdaami ummahaati yal na yàlla may ñu jub lañ cay dolli mooy di jaajëfal suñu yaay ñun ñëpp saa moo gisee sama yaram day daw muy yaay Walin Fay yaay Walin daa dégg saar wa ñuy wax suratul iqra dañu ko déey imaam Ngom dafa wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng booba làq na lu jóge ñeent fukki at wala fanweer ak lu tegal yaay Walin ci aas bi mu toll tey la gën a bokk xam-xam kon yaay Walin yaag say rak say doom say sët yal nañ yàlla gunge ba àjjana su ma ñaanee yaay Walin nag bàyyiwuma kenn yaay xadiloo ca ñàkkoro sama bajan xaw a juuf moom daaw ci weer wii la ñu fekk Touba ñuy def benn majaalis mu ne lu xew mu wax ko keroog la ñu ko ajouté kon kooku lislaam ñor na yaa ustaas yaa imaam jërëjëf ji naa fii Daaru Fay lil islaam te ñoo ñëw ci Daaru Fay islaam danga ñu tax a ñëw nag dara taxu ñoo jóg waaye dafa am lu ma bëggoon a wax ci Sëñ Magu Fay sama jarbaat Baboucar laal ko damaa wax ne moom dañoo woon ak nangoom boobu ak ñun yéere bi kon kooku nangu na te li ñuy jiital ci majaalis mooy ñaar balaa kere dem na taggu boroom këram ba mu bàyyi ko fi ñu ko teg mooy ayuma imratin gadajat bayta zawjiha bi xayri iznin kaanat fi suxtillahi taala xata yarjia ilayhi aw yardana zawjaha lu waay bëgg a dem tàggul ba ñu bàyyi la jigéen bu gënee kër boroom këram fépp fu mu mën jëm te tàggoowul jéegooy demam ak jéegooy dellu seem yépp yonent bi nee na kaana fi suxtillahi taala ci mbirum yàlla lay dox wal iyaazu billah lañ cay dolli mooy li ñuy dimbalee jigéen ñi di ko dimbalee suñu bopp mooy yenn ci nga xam ne lislaam da koo tere ñaari point rek laa ciy laal benn bi mooy yokk karaw ak soppi saw yaram yokk karaw ku ne xam na ne lislaam da koo dàq bii rek damaa dugg YouTube gis oustaz Alioune Sall naan mees baaxul ki koy letu baaxul moom mi koy letu waaye ki koy letu lu xaraam lay def wax na dëgg xadis la ban xadis ayuma imraatin zaadat fi rasiha sha'run laysa minhu kay nawzurun tazidu fii nee na jëpp jigéen joo xam dafa jël karaw di ko dolli ci boppam na jàpp ne mu ngay dem di jël bàkkaar di ko sotti ci kaw ndax lu bari da cee aju letu mees bu sa bopp fees del nga sangu jana ba mën a set yombul jàpp waxi noppi kon nu jaamu yàlla ngay wére ñu ngi ziyaara bu baax suñu magum daara sëñ Moussa Faye sëñ Magu Faye ñii ñoo nekkoon suñu magi daara sëñ Bay Nogoy Jon Baye Moon Njaay Faye suñu baay Baye Xasan Faye ku lim doomatal sëñ Faye yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaara sew Jon radiyallahu anhu yal na ko yàlla dëkkale àjjana ñooñ ñoo nekkoon suñu magum daara oustaz Maas bu bi may bàyyi ñoo defandoo lépp ci école Abdou Diouf ibtidaaiya i'daadiya ñoo bokk jóge Touba Toul nekk convoi dem Dakar def fa semaine def saxaada ibtidaaiya ñu dagg ko ndeysaan keroog laa gis lu ma mës a gis ñun ñu jóge fii dem Dakar ñépp am certificat ba mu des doomu oustaz Abdou Diouf Salih Diouf nga xam ne oustaz rek yéene
bi certificat yi pare ñu enchaîner brevet yi ñu dem saari am brevet yàlla mën a séddale pourtant ibtidaay ya moo gën a yomb i'daadiya kon suñ maas yàgg nañoo laxasoo ay góoj yal na la yàlla kàttanal barke Cheikh Ahmad Bamba pe jotaayu xam-xam mu nekk loo xam ne dafa wuyoo aw turam ndax oustaz Imam Ngom mi li mu fi wax xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér la kon suñu kaddu yi dañ koy yëkkati mu nekk kaddu yi cant goo xam ne jóge na ci oustaz Mass mi nga xam ne moom la ñu doon sargal léegi bëggoon nañu nag mu gën a yaatu ndax timis gi dafay jub si léegi ba ma mënoon a laal ci thème bi nga xam ne moom la imam traité léegi bismillahi asbahal munkirillahi rabbil alamin alhamdulillahi lisi axyaana baxdana amatana wa ilayhi nusuuru mbokki julliti mbokki taalibi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziyaara képp ku fi tooyew maa ngi lay nuyu di la sant di ko teg ci loxol borom dëkk bi mu dasaaral ñu ko mboolem ku fi teew ak ku fi teewul ñu ngi sant ñëpp di ci teg sama borom kër gi nag maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ndax yërëm na ma yaatal na ma lu mu am bokkook man te loolu rek ku ko defal jigéen deselatoo ko dara kon sant naa bu baax a baax di ci teg oustaz Mass mii nag nga xamante ne nii tàyyiwut ci man toqiwut ci man lépp lu ma jaaxal bu ma demee ci moom day teg ay téereem leeralal ma bu mu leer man kooku amatuma payam lépp lu ma am ci yoon wi rek moom laa koy sant ndax lépp moo ma koy jàngal balaa ñu koy def ci groupe yi géej naa fa moom ndax léegi dañ koy dugal ci biir groupe bi waaye balaa loolu moo ma doon jàngal lépp ba ma xam lépp kon maa ngi koy sant di ko gërëm te lii ñu ko ci jox nii man de yéene naa ko kon nii ma ko defalee sëñ bi su ma sañoon defale ko noonu wóor na alxuraanu karim waaye doole ji ñu toll waaye xol bi yéene na ko kon oustaz sant naa la bu baax a baax oustaz Babacar Pouy yaak ñi nga àndal ñëpp sant naa leen gërëm naa leen amatuma seen pay yàlla rek laa leen bàyyi leen bés bi ni ngeen ci taxawee jàppe ñi booba ba léegi lu mot 3 weer ngeen jàpp ci rek ba bés bii ñëw man sant naa leen bu baax sëñ mënuma lim yéen ñëpp teg naa ko ci sa loxo nga limal kii wa siyaaral ma leen ñoom ñëpp kontaan na wa daaru nag amatuma seen pay ndax gis naa ni ñu taxawee ci bés bi ñëpp góor jigéen mag ndaw ñoom ñëpp a teew ci bés bi boo lekkook nag di yëkkati seen alal di ma ko jox sant naa leen bu baax a baax sama xol fees na del bu mënuma li ma bëgg a wax yëpp mënuma ko wax soxna Marème Pouy nag yéen a ma ko gën a xam ku dëggu koo xamante ne nii diine rek a ko ñor ndax xam ngeen ne fa mu nekk sori na te am moo ko fa yóbbu bu ko neexoon yow yëpp du ko ci fekk danaan am rek moo ma ñor waaye nataal téere bi rek lay gis amul téere bi te saa ñu tegee nataal bi moo ñu njëkk a tari sax ñun ñu nekk fii kon soxna Marème ñu ngi koy doon lee sant di ko gën a yaakaar yal na saa borom guddal fanam dolli ko jàmm ak salaam ak mook njabootam yépp rek man daal kontaan naa bu baax di sama bàjjentam maa ngi koy sant ndax bu ko neexoon bu fi sëñ bi nekkul su ma ko tàggoo bu ma demee bu ma ñëwee mu koy bu may jaxaseek moom te loolu yépp day gàllankoor waaye fu ma ko tàggu mu ne ma demal te ñëw kon maa ngi sant bu baax yaa away bàyyiwuma kenn bàyyi góor a ñëpp bu ma limee damay juum waaye Sarr Anta bàyyiwuma kenn damay juum su ma commencé lim man daal